Salam salam sama guy, bienvenue sur Galsen Reaction. Et c'est sama guy, dama bëggoon waxtaan ci série bi di Vautour, def ci résumé bu ndaw ak ay jangat. Fi dama dégg ñu né ki la xam dëgg bu lay fexel du yomb nga recc, motax nak ñu wara xolaat bu baax ñi ñi duggal ci sunu dundu. Yaqanté def fi xew ndax sunu xolé yaqku. Même bo deful nit ki dara du yomb mu yéné la jamm, ci ñaan mo dé ci sunu xol. Lula say wayjur yaréwul té mu lérna boko defoon ci sen kanam du len neex, waro baay bañu genn aduna nga dëkk ci. Bëgg kuñ len xolé bis buñ fi nekkatul. Motax ñu sakku am la bo dekké ci woné ñak jom ak mbonté gu mat sekk wor nga leen ndax du li la leen nit yi wara xolé ndekete yenn comportement yu jigen ñi am ak goor ñi wala lu goor ñi mënti bëgg rek ñu d'accord ci ta yombalal leen ko motax mënatuñ leen respecter ben yoon même boudé pour luñu neex motax ñukoy def goor lu ko jafé la gëna mëna fulal té lu mu amul la gëna mëna wër kon bul tiit yow mi dekk ci di bañ xamna fi lañu yémalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag inshallah.